waaw maa ngi nuyu ñëpp di ziyaare waa zone bii nga xam ne si ñoo ma tuddee tey bis bii ma kontaan trop ngir sama xarit Bathie Sock nga xam ne si loo xam ne si man ma mas naa cee nekk rek day ñëw nekk ci teg ñun moo tax nag ma jël lii na ko man la ba ma tuddee dara noo def ma déplacement ñëw pare na ko wax dëgg yàlla ma ngi waroon a dem tey Dakar ma ne tey naa xaar lii Bathie Sock ñëw def lu rafet lii nga xam ne sama digganteeg waa Touba dafa yàgg ba ni soog di ñëw ci Mbàkke di bale da ko dalee ci jàppoo mi fi njëkk nekk équipe ba équipe yi Touba yi yëpp ma am fa ay xarit yoo xam ne si yàgg na noo ñëw jaxasoo ci lii ñu mel ni yu bari kon nag may sant Bathie Sock bu baax di sant Okas di sant ñaa di sant Fallou ak Aziz ak ñoom ñëpp samay xarit lan samay wóolër lan kon lu ngeen nekk yéen zone Touba yi ma nekk ci yéen waaw ñun moom sport loolu moo tax a jóg sport Mbacké la sport bi ñëpp ñibbisi danoo bëgg ñun waa département bi ak région de Diourbel ñu xam ne sport Sénégal bi lépp si ñun lay mujj ñu bëgg tee loolu bëgg koo fekk lépp loo xam ne si ñu ngi koy def ci région bi ñu dugal si suñu loxo loolu dong lañ bëgg ñu bëgg ñëpp jàppandoo téewandoo leen boole ko ak yar ak i teggin bëgg lépp benn violence bu mu amati ci stade bi wala dara am ko fi ñu ngi siyaare ñëpp di leen sant di leen gërëm. délégation bi ma àndal di sant Baye Mbeng mii nga xam ne si mooy kilifa jataay bi tey di sant Mahfous mii di sunu mag ak di sant Xole mii nga xam ne si mooy coordinateur mouvement bi di sant tamit Baye Mater ak Kamal mii nga xam ne si lu nekk mi nga ci Kamal ñëw na Ibra ñëw Cheikh Fall ñëw Baye Mater ak Fat Diagne mii nga xam ne si agsi na ñoom ñi ñëpp ak Meya ñoom ñëpp daal suñuy xarit la ñun daal bu ñu jugee ñëpp jugandoo moo tax nag ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di sant nag kase moom sama waay la yàgg na ci course mbaam beeg yëpp moom suñu xarit la Sidi nag moom ñun ñaar benn lan moom ndax yàgg nañ moom trop kon ñu ngi sant waa Ndaamaatu tamit ñi nga xam ne si ñoo gagné di encouragé ñin gagné waa Bawal Ndaamaatu tamit sama équipe la ndax Baye Jili waaw ñu ngi sant bu baax di sant nag député Cheikh Thioro sama xarit di ko sant bu baax di ko remercier moom it ci parrainage bi ñu ko defaloon phase nationale yi ñu ngi koy encouragé di ko sant bu baax di sant ñëpp di sant waa Touba yëpp maa ngi leen sant bu baax di sant journaliste yi sunu xarit yi nga xam ne si ñoom it boobu ba léegi ñu ngi fi ñu ngi leen di sant yéen ñëpp jërë ngeen jëf. D'abord ñu ngi sant yàlla bi ñu fubalee ba mu àgg te lampi fayut loolu ñu ciy remercier le président Moustapha Dieng mi nga xam ne mooy directeur u stade bi gis nañ coono yim ci def au nom de l'ODCAV au nom de toutes les zones ñu ngi remercier suñu xarit suñu doomu ndey muy Soy bu Mbeng lii du parrainage comme final dama ko woo muy sama xarit di jàppale ASC yi ma ne ko Soy bu yow laa tuddee sama première journée mu ne ma dinaa ñëw démb si ngénte la yendu muy xew mais teewul dafa def délégation kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di féliciter ASC Okas di encourager ASC Yeewu ça a été un match plaisant mais Sohibou lii nga def tey dafa sedd suñu xol dafay wane ni yow sport moo la ñor Mbacké moo la ñor Touba moo la ñor te man gëm naa ni diggante Touba ak Mbacké yow xàmmee woo ko kon ñu ngi lay sant di la gërëm teraanga yi ngi fi def yëpp pour encourager xale yi la pour ñu gën a sawar kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm jërëjëf. maa ngi leen di nuyu bu baax di masu supporters yi tamit ak déplacement bi ak taw bu métti bi si tey mënoon na gën a wane comme tey lu mu wane parce que ñu ci bare wane nañ ma ne
taw bi moo leen xaw a déranger ba finalement mujj ñu ñëw ci match bi ñoo ngi leen di jégalu bu baax tamit aussi ci déplacement yu métti yi. voilà jàngat bi ci match bi xëy na mën na am mais xëy na peut-être mën na bañ a bari parce que ñaari équipe yi ñoo xamante bu baax a baax ndax booy xool xale yi ma entraîné ñu nekk côté yeew bi sax moo ëpp que Ocass parce que xam naa leen bu baax ay xale lañ yoo xamante ne bi tey foo leen mos a woo ci entraînement ñu ñëw en même temps respecté li ñuy def moo tax booy xool seen jeu feeñ na ci trop. voilà ginnaaw ñun la yàlla may ndam nag maa ngi leen di wax ni leen bu yoon jeexul waaxasul du jeex parce que ñoo ci course bi tamit aussi te équipe bi ñu yor mën nañ gën ci. gën a liggéeyaat rek parce que ku xool wala boo ko seetaan match yi xam ni donte football nañu gagné mais am na lu des match moom chaque jour saa boo footballee par rek jàngat la pour nga xool li nga manqué balaa match bi di ñëw nga renforcer ko pour taxawaay bi gën a baax. waaw gis naa ni am na lu des lu bari loo xamante ne bi tey dinañ ci liggéey incha allah ba yeneen match yi parce que nawetaan moom noonu la yaakaar naa match bi ngay njëkk a jouer ak match di gën di continuer di dem soit day gën di métti mais du mos a yomb looloo tax rëq-rëq yi wala boog li ñu gis ne négatif na ci match bi dañuy fexe def la tout incha allah prochaine match yi mu taxawaay bu baax.